Cerer digital DM double BM. Why is the usage bar alive?
ya tamula nga ba jall do nga so dem yanda nam do mo de ma ko jall jall mo ba jall ya te ko te mo si yaay ma dem école ni may khas ma jall ko jende ko yere mo sa ban jall ya am bet mo sa ban jall dem école ni lay khas sa tuba ji tax na nga ñew jël sa dépense yaay mo sa ban jall musuma la yere jël tay nga bet ma ni ay mustafa ya ma bet yow kana degol li jangal ci recreation bi teyal solo ko bu jello mom teyaw li nga jël ni ñun tay ji mom lañu am dem ci ko bla ñu lay xass na taxul nga wara def ni te li yalla ñuko tegg rek bis dina ñaw mu jeex am yalla yalla ay bu ñak yalla yalla ay bu ay ay bam bis ni ko tay li ma jangal ci daal mako def dom jugal bal nala nakam nana li du sa jiko ah kon nak ñoko degando soxna si ma ngi dem marché li ñu def dépend jox la nga dem mbugi ma ngi dem ci biir ñu dem ay gëy ñu lol man da jangal lañ ma ci recreation
fonkal sa yaram tagatal mako te man cheikh capitaine neena ni ngay liggey ci sa xel di liggey jamb non nga wara liggey ci sa yaram comme que esporo nak man ma ngi ñew nek xale bi mom ay wajurom yoruñ te gus na lamb ah ay wajurom buñu añé duñu rër buñu réré duñ dé xana nga sañ ko wax en tant que man mi princess job fatu fepp lay def xana nda bébé ñaan lolu ma xam ko ko am première dame mel na yow lu muy doy deuxième mais bi ya gi bi aduna tay kuma waxon dina tog agn ma weddiko waye sutura yalla yatuna ni jay xale kay len angen wo sen gandi ah sonne da nga pare wa pare na ñun tolen ñor commencé tejil wa sen bakal mu wex ni lima ahana amul tamate li di melne pertal ni ay xadi aduna non de jangal lañ ci daara xamal sa bop buul di xeer sa mbok fonkal mindeef ndax alalu yalla la lolé mom deug na sama dom mom ma ñolé ni commencé akadi deddu ni de jangal lañ ma ci recreation bala nga lek da nga nan allahumma barik lana fi ma razaqtana waqina azabana bismillah ma lek lan mo ci jar waqti yena ye kay sen li di melne perka te so pare da nga wara wa alhamdulillah allazi at'amana wasiqana waj'alna minal muslimin man sax dama lekul bay tejje ko ci ñibina ah ñew leñu commencé so na ci neena warna lay sax jam kon may jog yegg ci bir may dem ci bir Diza pilita Jay Abduna Abduna mana ware dem luma bëggon sama papa defal mako waye tay gisatu mako ta mer bi weratu sama xari yu ma da andal ñep ñep tekki men baye ma man kasse ma tekki wu ci yalla ci yalla ci yalla wa ki du xadi ki du aw xadi lay joy awa umple won dembo bang ma dan yedd falew ma la won helm xale kasse ma jappo yow xam nga bu baax pa bi nekatu fi ta mer bi weratu sama xari yu ma da andal ñep ñep tekki nañ bayyi ma man kasse ma tekki wu ta sa jikko yi nga ya naw na ko lol akadi sarango yi de dina fer bis ni ke tay ci sa biri wa ma ngi deg nga nan da nga naw sama jikko yi lol sa te di nga sama jikko yi nga xam da am fuma tanku tanku fo tanku ma ngi tanku ci daara bi ñu nan dahiratul mustashidin wal mustashidat daira bobu moy ban daira moy daira bi nga xamni ñu rek lañ ci sa be suñu responsable cheikh seyd mohammedou mustapha si neena mo mu ta pardonné ñaar yi ban ak ban ñu ñak jang ak ñak ya mam cheikh ahmed tidiane si capitaine neena mom ñaar yi rek la ci soxla ban ak banati muy seriya ak rigueur dama mo da nga wuri jigeen ci état bu doomu adama
def ci état bu nit kon doomu adama ak nit bokku ñu adede te gis nga nak dafa tal duwé am li aller retour la marché ahmed tidia ci capitaine moko bind gis nga li boko liré jafé ko di nga jégal sa aduna jégal sa allah jerejef awa jerejef awa jerejef awa bismi kitay dina top jangalem capitaine ngir ma mana jégal sama aduna jégal sama allahira ba faw ba faw ba faw